naturel aywa Mame Mbaye. phénomène naturel lii di évidence je pense que ñëwaat na ci nee nañu def nañu ay analyse gis nañ ne am na produit bu nga xam ne libération voilà am na produit bu nga xam ne gis nañ ko ci ndox mi nga xam ne jël nañ ko comme échantillon xool am na produit bu si nekk toxique peut-être loolu moom moo rey jëndi am déet lu mu ci manti doon comme ni ngeen ko waxee rek enquête bi dina ko génne ndax dafa laaj enquête te bu dul dara nag ñu wax ko ñu bañ koo wax sunu nappkat yi sonn nañu te biir géej fa ñu daan yegg pour am jën mënatuñ fa yem gën am jën dañuy dem ba sa biir doog am li ko waral moo di ñàkkum jën bi nga xam ne moo nekk si biir géej ñàkkum jën boobu nag moom mooy chalutiers yi bateau yu mag yi nga xam ne ñoo ñëw lépp lu nekkoon suñu géej ressource halieutique bi yëpp jël nañu ko donc nag nañ ci bàyyi xel bu baax loolu moo war a njëkk nekk combat bi ñu war a mëne laata ñuy dugg ci ay sotti nañ seex lu mu ci manti doon Yacine yaa ngi doon wax sànq ci courant bi ñun peut-être yenn ay Birame doon expliquer c'est trop technique pour le Sénégalais lambda bi nga xam ne moom consommateur la loolu affaire waa Sénélec la ay nu nga ko waxatee xaw ma centrale Tobène xaw ma produit bu ñuy utiliser yooyu yëpp loolu seen affaire la nous les consommateurs nga xam ne ñun dañ ñoo jaay suñu affaire moo di nañ ñu jox courant doy c'est ça ñun dañuy jënd te nag seen lii nga xam ne moom mooy coupure yi àdduna ko neex a neex ba mu impacté peut-être positivement ci suñu facture yi ndax facture bu ñëwee tey la gën a cher ñi yor carte buñ jëndee woyofal xaw ma sa kanam lam daan doon lay doon amaana sa mu gën a néew donc mënuñu di fay courant ba pare facture ñuy fay ba pare ñu ñuy andi la explication yi nga xam ne ñun suñu yoon nekku si loolu c'est une cuisine interne ñoom waa Sénégal nañ ko gérer ñun les consommateurs li ñu bëgg tàngaay bi fii mu nekk nii nañ ñu jox courant bu doy ñu loolu la ñu bëgg li ñuy wax nii yëpp nañ ko lijjanti seen biir intéressé wuñu ayca ñu waxtaanee kon yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci liste Yewwi Askan Wi fii ci diwaan Ndakaaru ñu ngay njort ne kon dañ ko rejeté waaye nag rejet bi nee na ñu deal bi dafa mel ni mu ngi tàmbalee xeeñ deal baa ngi tàmbalee feeñ masque yi mi ngi tàmbalee wadd nag képp nga xam ne yaa ngi woon ci mbir mi liñ naan ku lekk si suppa kànja bi faw nga tax a tiir bàyyi li moo ko doon wax ñi nga xam ne ñoo lekk si suppa kànja bi te tax a tiir nag ñu ngi tàmbalee feeñ ndax nee nañu président Macky Sall bi ñu génnee seen liste waa Benno Bokk Yaakaar yi dañoo gis ne moom ñu mu ëpp ñu mu investir bokk na si mooy nitu Khalifa Sall yi ci liste Benno Bokk Yaakaar yi Khalifa Sall yi est-ce que du loolu mooy deal bi laaj la point d'interrogation la et si c'était ça le deal nit Khalifa yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu si bëri Bamba Fall Jean-Baptiste liste voilà ñoom la ñu investir Alioune Ndoye mi ngi ci ñoom la ñu investir boo xamee fii gis nañu leen ci liste bi est-ce que du loolu moo nekkoon deal bi point d'interrogation la laaj la bu nga xam ne dañ ko samp jëm nag ci Déthié Fall nee na nag jëm ci soupçon yi nga xam ne moom la ñu njort ni kon deal baa ngi ci biir Déthié Fall wax na ci te du nangu nag ñu daal di koy sacrifier moom Déthié Fall Bougane Gueye Dany démb amal na janox taskatu xibaar yi moom it doon andi ay leeral ci li sabab kon ñu rëkkale ko jëm ci wàllum parrainage yi nanu ko defoon te présidentielle la noonu la nu ko defaat ci législative yi Bougane Gueye Dany moom nag yëkkati na kàddoom nee na du bàyyi mu sedd am na ay preuve yu wane ne kon fraude bi lu njig njaak président Macky Sall moom moo di njaak moom gëm sa bopp nee na nag xam naa nag président Macky Sall dafa dem ci Selbé Ndom xaw ma korom ak fay xaw ma ku mu ci manti doon def gisaane ñu xamal ko ne ku gàtt ku xees ki moo la nar a wuutu ku gisee yu gàtt xees bi ci réew mi ñaata moo fi am en tout cas yéenekaay bi di Bougane Gueye Dany yéenekaay bii di La Tribune ñëw na ci li nga xam ne moom mooy sorti Bougane Gueye Dany Massamba Mbaye ak yaru moom mooy commissaire du pavillon Sénégal jëm biennale de l'art africain contemporain Bougane Massamba Mbaye ñu koy nuyu bu baax moo nekkoon fii ayca Vox Populi dafa ñëw ci jeu de dupe Yewwi Askan Wi wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk nii nag ay naxante la ci biir Yewwi Askan Wi naxante googee tax na ba tey biir Yewwi Askan ma ne sax ñu wax ne tasaaroo la gën a jege ndax division bi nemmeeku nañu ko fi Déthié Fall mandataire bi Yewwi Askan Wi Saliou Sarr coordinateur bu taxaw Dakar ku si nekk mu ngay joxoñ sa morom baaraam naan yawa lu njig njaak yawa kon nag ñaari njaak yi si boppam Déthié Fall Saliou Sarr ku si nekk mu ngay jéem a joxoñ sa borom ne ko yow yaa sookee tey jii bu ñu demee ba nar a rejeté liste Yewwi Askan fii si Dakar yow la Déthié Fall moom nag mu ngay gën a enfoncé kii di Khalifa Sall Saliou Sarr moom nag nee na du mandataire moom Déthié Fall mooy wax Saliou Sarr du mandataire mais moom ci boppam la jox li nga xam ne mooy liggéey bi moo waroon def moom Déthié Fall jëm ci topp dossier bi ba ca biir direction générale des élections ba déposer li nga xam ne mooy këyit ga wóolu Saliou Sarr moo tax mu dénk ko ba dénk ko cachet bi
moom nag ak yenn agent yu direction générale des élections ñoom ñoo def seen i deal ba sunu liste bi ñu namm ko rejeté fii si diwaan Dakar Saliou Sarr weddi na ko ba mu set nag moom nee na du nekk bayu sarax bi moom Saliou Sarr comme démb ni ma ko waxee ne nee na Déthié Fall bu ñu waxantee dëgg rek moom moo cacheté bu dee caché rek moom moo caché 34 dossiers yi nga xam ne moo nekk ci liste nationale bi ak suppléants yi la commission peut confirmer mais dire nee na commission bi wax fa dëgg neex yàlla bu ñu waxalee yàlla rek nañ wax dëgg Déthié Fall li muy wax dara amu si kii caché moom la du keneen donc diggante Saliou Sarr ak Déthié Fall ñu ngay buuxante kàddu gi maître Moussa Diop moom nee na moom assignation mbir yi du bàyyi mu seen moom njóobeen bi maître Moussa Diop nee na du bàyyi mu sedd yalwaanul àbbul ñaanul affaire bi da koy topp ba mu sës moom maître Moussa Diop te dana dem ci yoon yóbbu mbiri ci yoon. luñ ko def ah maître Moussa Diop ci seen liste bi ñu bëgg a rejeté. waaw te nee na nag mbiri du lenn lu dul Khalifa Sall wala deal bi nga xam ne moo am seen biir du ko bàyyee noonu. waaye yooyu ñoom ci seen biir. si waaye yooyu dañoo war a portante plainte. moom nee na dem moom doon du bàyyi mu sedd escroquerie politique la ko tuddee. ah oui donc nag day dem ba mu sës. moom ci boppam maître Moussa Diop moom moo yëkkati yooyu les kaddu ci yéenekaay bii di Vox Populi ayca ñu jàll ci li nga xam ne mooy le témoin dafa sampu laaj kii de Saliou Sarr ou de Déthié Fall dit la vérité entre Saliou Sarr ak Déthié Fall ani kan moo si wax dëgg ku si nekk nee na liste bi mu demee ba koy rejeté c'est parce que diw la diw mooy Saliou Sarr wala diw mooy Déthié Fall mandataire national bi Yewwi Déthié Fall moom na nag nee na fi mu teg kàddu gi mooy wax fa dëgg neex yàlla cachet bi demee bay def cachet maa ngi jël cachet bi jox ko Saliou Sarr ndax wóolu ko waaye Déthié Fall weddi na ba mu set nee na neexul ba neex waa direction bi nañ génne wax dëgg commission bi nga xam ne ñoo doon jël dossier yi nañ wax dëgg nañ wax ñoom ñooy témoin lu dëgg ji nee na moom ci boppam Déthié moo cacheté waaw moom yoonam nekku si nee na lépp Déthié Fall la Déthié Fall bu mu naan wiiri naan ay man maa jox Saliou Sarr cachet beex yooyu nee na moom yoonam nekku si lépp dossier bi ça Déthié Fall moo ko topp ba ni ñu koy dugalee biir si fa ñuy déposé li nga xam ne moom mooy demande de candidature yi moom nee na yoonam nekku si fa ñuy déposé de moom mandataire mooy def décharge wala bureau moo tax moom génn na mandataire donc moo habilité def décharge de tu sais dans cette histoire mandataire bi day am copie Sénat am copie direction générale des élections am copie kenn mënu ci nax sa morom ci ñett ñooñu ñuy wax mënu ñëw indexé direction générale des élections mais ki nekk direction générale des élections ki ko jiite mais nekk na fi avant Macky Sall nekk na fi ci nguur ka Ablaye Wade ndax Ablaye Wade indiwaat loolu nga xam ne moom mooy direction générale des élections bu doon dañuy naan ne dañuy tàppale wala dañuy am fu ñuy far kon est-ce que du woon far ci Ablaye Wade ba du fi jógee ci 2012 donc il faut pas que ñuy nasaxal suñu administration ci wàllu woowu muy directeur général des élections di ki nga xam ne moom moo jiite commission bi yore réception wu dossiers yeeg liste yeeg yooyu ñoom ñëpp ce sont des commissaires yoo xam ni du question nguur moo fi nekk waaye seen liggéey la te seetu amuñu benn parti pris sur le plan politique. voilà parti pris ou déet lu mu ci manti doon jàppal ne kon waa benn waa gëm sa bopp ci biir le témoin Bougane Gueye Dany ak coalition gëm sa bopp nee nañu nag plan la le fait que moom ñu écarté que ci législative yi plan la bu nga xam ne direction générale des élections ñoom ñoo ko tëgg ànd seeg ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall kon nag deal bi du lenn lu dul président Macky Sall ak ki nga xam ne moo di waa direction générale des élections modification sur la liste départementale non paritaire bu ay Yewwi Askan Wi en tout cas fii ci Dakar Sud Quotidien nee nañu direction des générales bu élection yi ñoom ci boppam dañ ko bañal waa Yewwi nee nañ am lu ñuy remplacer am lu ñuy modifier jëm ci ki nga xam ne rek moom mooy waa Yewwi Askan Wi ak nag la ñu namoon ci jëm ci remplacer ku ci mel ni kon Palla Samb ñoom nag dañ leen ko bañal ni ki démb source a dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy Déthié Fall nag moom nee na coow li Saliou la bu ñu bëggee xam lan la Saliou la et cendee la Déthié Fall moom mi ngi pilonné Saliou ak cendee la moom Saliou wax fa dëgg neex yàlla nag am na lu mu tontu après 14,5 kilomètres de voirie wàllum yoon bi nga xam ne ñu ngi koy defar sa Mbour jàppale ne kon ànd seex waa Promoville Samba Ndiobène Ka door na ab yoon bu nga xam ne linéaire bi mi ngi toll ci 1,6 kilomètres 366 nouveaux lampadaires ñu jot ko foo def foofee sa Mbour ñu jàll ci Sonko devant le juge suprême le préfet introduit des recours en annulation contre les actes du maire de Ziguinchor mooy
ngéntewaat bi nga xam ne mu ngi ko bëggoon amal jëm ci liggéey bi mu sumb foofee sa dëkk ba yenn tali yi ñu koy ngéntewaat coow am na sax en tout cas loolee yóbbu nañu ko ci yoon. Déthié Fall et Saliou Sarr se renvoient la faute ñoom ñaar nag fa dëgg neex yàlla waaye Yewwi dañ leen war a oo teg leen ñoom ñaar tegal leen chaise jàkkaarloo ñoom ne leen wax leen dëgg bu ñuy xeex ñoom seen biir ñu xeex seen biir mais Déthié Fall ak Saliou Sarr nii xam nañu bu baax ce qui se passe buñ sonal ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi nañ waxante dëgg ñoom seen biir. Yewwi Askan Wi ci l'Observateur Khalifa la ñu def ab taxaw seetlu def ab décryptage bi nga xam ne moo jëm ci wàllu politique am législative bi les vérités de Saliou Sarr ci l'Observateur liste Yewwi fii ci Dakar Déthié Fall a traité cacheté déposé les dossiers moom Saliou Sarr nee na Déthié Fall moom moo def cachet ci dossiers yi moom moo ko traité te moom moo ko déposé te j'ai des témoins et toutes les opérations sont filmées waa tamit xanaa lu ñu filmé kay mooy li ne fàng te li ne fàng kenn du ko jeex Saliou génneel filmé yi partagé leen ko kon nee na filmé nañ ko waa léegi partagé leen ci vidéo bi ci réseaux sociaux yi ñu xam partagé leen ko rek ñu xam léegi kan moo déposé entre Déthié Fall ak Saliou pour ñi nga xam ne mbir bi intéressé na leen mu ngoog mais Déthié moo déposé wala Saliou mais comme nangu nañu ni di tax liste bi baaxul def la bu bàyyeeku ci ñoom ñi ko seq. ci ñoom défiance bi tayeef la kon. si ñoom la kon luy jubluwaay bi. si ñoom jubluwaay bi ngay xëy na yegg si na léegi moom mooy liste yi nga xam ne dañ ko rejeté. deal de l'année. deal bi nag kan mooy victime ba Barth bokkul ci victime yi. non askan bi ñooy victime ndax confiance bi ñu amoon ci coalition bi. Yacine temps bi daa dem. ayca ñu jeexalee Libération les analyses confirment donc le désastre donc nee nañu wàllum géej gi benn produit tuur ñu ko fi lu naturel la rek donc dafay faral di am loolu en tout cas loolu la ñenn ñi wax waaye nag yéenekaay bi di Libération nee na dañu def ay analyse te gis nañu ni am na produit toxique bu si nekk hexanoïque gis nañ ko ci 64% l'acétophénone tamit détecté nañ ko si toxicité jëm ci substance yooyee tax na yenn jën yu ci bari mën na leen a rey en tout cas yéenekaay bi ñëw na ci voilà kon nag Yacine yaakaar naa ne mën nañ yëkkati jotaay bi en attendant. merci beaucoup 24 heures ñëwoon na ci li nga xam ne moom mooy DGIE ak nag Bougane Gueye Dany la mu ca wax. xanaa Oja amul tey. Oja am na kay. Oja anamu Oja Yacine même Oja. voilà Oja dafa ñëw ci Gana Gueye Gana Gueye moom mi nga xam ne dafa bañ a sol maillot LGBT bi nga xam ne ñoom ñoo doon def promo équipe am promo LGBT maanaam borom ñaari tur yi moom en tout cas dafa bañ na du sol maillot boobu gis nañu photo gars yi di ko partagé di ko jaajëfal rafetlu la nga xam ne moom moo tax mu nekk ñaani bañ naa jëm ci loolu premier ministre bi di ko joxoñ baaraam parce que démb def na benn sortie di ñaawlu nee na faw ñu sanctionné Gana Gueye loolu ñoom seen affaire la en tout cas bu Jamra mi ngi nii Mame Makhtar mi ngi jaajëfal Gana Gueye ne que ni nga def noonu la président Macky Sall mi ngi toog jàpp sikkim bi xëy na di xool ëllëg lu muy mujj ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tribune bi Gana di défilé wane boppam donc mu def lu am solo ci nekk sénégalais. kii si nii et notre salut il porte quel maillot. Khalifa Sall ak Déthié Fall. Khalifa Sall ak Déthié. ñoom waaye Saliou Sarr nekk ne ci ginnaaw Valérie Pécresse. moo nekk ci ginnaaw kon ñaari actualité la boole. Valérie Pécresse. voilà ñaari actualité la boole. ginnaaw joxañ kan la moom. koy joxoñ mooy Valérie Pécresse moom moo bind ne ni daal ñoom mënuñoo d'accord ci ay mbiru ndax footballeur warul nekk yem ci footballeur. voilà moom moo bëgg mooy demander à ce que ñu sanctionné. waaw nañ ko sanctionné ndax dafa bañ a sol ay maillot ak yooyu bon. rouge danger. rouge danger. merci beaucoup. merci. moo tax xam naa fu yóbbaale ba tax ma. loolu bi ci la fanaan ay wàllu mbay mi ci xibaar yi léegi incha allah. lu ñu des nii. juróom-ñetti waxtu Zik FM Sen TV asalaamaaleykum li gën a fës ci boppu xibaar yi mooy napp mi jaaxle gi ci am ay jën yuy dee bari lool ñenn jàpp ni daa am lu ñu ca sotti mais en tout cas ki jiitee service pêche fële ci diwaanu Mbour bi mu ko nemmeekoo Saly Mbour Ngaparou Somone Joal ak Popenguine la mu xamle mooy phénomène la rek bu sabab loolu la di ngeen dégg kàddum ci xibaar yi. Déthié Fall élection mën naa bañ a am bu fekkee li xeeñ sàlliwul
waaye moom itam def ne précision ci lu tënku ci bu fekkee dañu nasaxal liste département bu Dakar ci élection législative yi ñu dëgmal Déthié Fall daa joxañ baaraamu tuuma Saliou Sarr jamono jooje nga xamante ni bii Bougane Gueye Dany itam coalition Gëm Sa Bopp ngi tuumaal Macky Sall ci ak jalgati goo xam ne def nañu ko ngir mu bañ a bokk ci yooyu lay élection daanaka def na démonstration bu am solo ngir weddi li bàyyi ko ci direction générale des élections tàggat yaram dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen a kaay